السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أختاه ولو دفتي على إيجيبت بني يو كسدي ها يو رجعتو فيني لي باورنا تي على إيجيبت بني يو كسد شو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخي maa ngi lay fay bu baax a baax waa li tax ma toog ci àllu Égypte bi nii àll bii di Égypte daf ma fàttali lu bëree benn histoire bu fi amoon am benn buur bu doon dund ci Égypte bu tuddoon Firawna bee woon di ngandalu di rëylu sonal doomu aadama yi yonte yàlla Muusaa di woote mu lànk ba mu demee ba faatu suuf si gedd ko géej gi gedd ka ba kenn mënu koo suul boo demoon Égypte instant bii nii fi nga fekk jëmmam. waaw soxna si wax nga dëgg histoire Firawna ba mooy buur ba beewoon lépp gedd ko waaye nag moo amoon soxna su baax su tuddoon soxna Asiya moom macha allah tabaarakallah ñàkkul woon dara waaye dafa jël alalam yépp bàyyi ci ginnaaw ngir boroomam soxna Asiya moom bëgg naa xam histoire am de bëgg naa xam histoire am bu baax a baax ndax as tuut rek laa ca xam. waaw boo bëggee xam histoire soxna Asiya déglu Seyda Zeynab mi ngi ñëw nettali histoire boobule. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. mbokk jullit yi man Seyda Zeynab maa ñëw ak yéen ci histoire soxna Asiya muy soxna su ragal su yàlla soosu soxna su tedd soosu soxna soosu nga xam ne dafa tabe woon tey ci histoire am tey lañuy daldi ñëw. nekkoon na jigéen ju mën a muñ jigéen ji nga xamante ne ni bokk na sa ñeenti jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu gën a tagg ci diine islaam moo nekk deuxième jigéen ñeenti jigéen yooyu bokk na ci Maryam bintu Imran Asiya di deuxième position di soxna Firawna bokk na ci Khadija soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bintu Xuwaylit doomu Xuwaylit bokk na ci tamit Fatima bintu Muhammad di doomu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. soxna Asiya mi ngi bokk ci descendant wu bani Israil di doom ci ki nga xam ne moo tudd Muzaxam moom buur la woon moom tamit kon soxna Asiya moom ci famille bu noble la bokkoon. waa ci noonu nag dina jafe lool di nettali dundu soxna Asiya te nettaliwuñu dundu yonent yàlla Muusa ndax yonent yàlla Muusa ab juddoom mi ngi bokk ci époque bi nga xamante ne nii booba la Firawna doon dajale bépp bu góor bu juddu rekk mu daal di koy faat ndax dafa géntoon ne moom mii kat ki nga xam ne mooy daanal nguuram xale bu góor lay daal di doon ñëw daanal ko mu tiit ci loolu ba tax na xale bu juddu rekk bébé bu juddu doon góor rekk mu daal di lay faat ci époque boobu la yonent yàlla Muusa juddoon. léegi bi yonent yàlla Muusa juddoowee yàlla daal di wax ci géntu maanaam yaayu
yonent yàlla Muusa gént ne moom ci ay géntam dafa mel ni ku dégg yàlla naan ko sa doom bi bu juddoo jël ko nga def ko ci pañe nga sànni ko ci géej gi man mi di sa borom dinaa protéger xale bi mu daal di def noonu jël xale bi teg ko ci pañe teg ko ci ndox mi yàlla def nag soxna Asiya soxna su tedd soosu moo ko daal di gis daal di jël yonent yàlla Muusa ci noonu nag bi mu dikkee ci ay loxo soxna Asiya daal di convaincre Firawna daal di ne ko a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim wa qaalat imra'atu firawna qurratu aynin lii wa laka laa taqtuluuhu asaa an yanfa'naa aw nattaxidahu waladan wa hum laa yash'uruun mu ne ngallawaay bu ko rey ndax xale bi mën naa nekk comme genre consolation pour man ak yow nañ ko jël def ko comme suñu doom ci noonu nag ba mu nangoo soxna Asiya nag daa di war a wër nag koo xam ne moo war a nàmpal yonent yàlla Muusa mu dajale jigéen ñépp ñi nga xam ne dañuy nàmpal ñépp ñu nàmpal yonent yàlla Muusa mu xool kan moo ko ci nangu waaye yonent yàlla Muusa nanguwul ci kenn ba magam bu jigéen bi yëgee magu yonent yàlla Muusa yëg ne kat soxna Asiya mi ngi organiser benn événement bu mag pour xool kan la xale bi di nangu mu daal di koy wax yaayam yaay ji tamit daal di daw ca pale ba fekk fa doomam mbégte bi mu sentir sax da koo nëbb xale bi daal di nangu nàmp weenam ci noonu nag ba mu nangoo nag nàmpal bi léegi mu ne ko dama laa bëgg a jël nga nàmpal sama doom soxna Asiya wax loolu comme daka adopté ma di la fay ca la ka ñaanee woon na nekk ndax doomam may ma dem nàmpalee ko pale ba fee sama kër ndax sama borom kër du nangu ma toog fii ndax dama bàyyi yeneen xale ca kër ga yu ma war a toppatoo mu ne ko léegi gàddul ñëpp sa famille yëpp nga indi leen ak sa borom kër fii ci pale bi ndax xaj nañ fi ndax pale bi yaatu na lool mu ne ko waaye sama borom kër buggul ñu koy dundal dafa bëgg di dundal famem ci ñaqam muy pàppay yonent yàlla Muusa ci noonu nag bi yonent yàlla Muusa màggee nag commencé di woote soxna Asiya daa di gëm doomam jooju nga xam ne mooy yonent yàlla Muusa waaye tamit ngëm-ngëmam boobu nag mu nëbb ko borom këram ci loolu ba mu ko nekkee di nëbb borom këram ndax borom këram Firawna dafa nekk cruel koo xam ne képp koo xam ne ni danga koy jaamu ku dul moom ndax nee na moom lañu war a jaamu mais pas yàlla daf lay daal di faagaagal ginnaaw bi mu faagaagalee Xasbil boobu nga xam ne cousin am la ca la soxna Asiya mere naka yow xas ko ba mu ràpp daal di ne ko man kat daal di feeñal ngëm-ngëmam nëbbatu ko léegi nag ngëm-ngëm yooyu ñu daan gëm yàlla noonu Firawna da daan wax ne ndof képp ku gëm yàlla rek mu ne kii ab dof la mu ne ko ndof ngi dal Xasbil ba ndof googu dalaa dugg ca la ko daa di booleeg yaayam yaay ji yaayu soxna Asiya ñëw di ko convaincre mais soxna Asiya dëgër fi mu dëgër rek
mu ne ko nag Firawna yow weddi naa la ndax yow nit kese nga man ki may jaam mooy ki nga xam ne mooy sa boroom moo la bind ma ci noonu nag Firawna daa di décider di torturer soxnaam soosu nga xamante ni nii mooy soxna Asiya jël ko yóbbu ko ba ca désert ba ca naaj bu tàng ba takk ka naaj ba di ko sonal mu mara naan joxu ko mu naan mu sonn ba bëgga dee di ko torturer maa ngi kii tamit ci beneen riwaaya ne ni mu ko doon torturer mooy da doon jël ay pont di ko daaj loxo bi pont ba mu dëgër jëmale ko ci suuf takk ko daajaat beneen loxoy tànki tamit mu daaj ko noonu écarté ko noonu la ko doon torturer ci suufu naaj bi waaye teewul soxna si jàpp fa mu jàpp rek ne yàlla rek laa gëm yow nit kese ga waaye ci torture yooyu mu ko doon torturer soxna Asiya mi ngi doon wax baada auzu billahi min ashaytaani rajim wa daraba allahu mathalan lilladina aamanu amra'ata firawna id qaalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin ci noonu mu ne ko yow sama boroom defaral ma kër aljanna ci sa wet te nga musal ma ci Firawna ak ay jëfam te musal ma tamit ci ñi nga xam ne dañoo injuste ci noonu nag ci ñetteel bi fan bi nag ba mu ñaanee loolu ci ñetteel bi fan bi la soldaar yi jël ngandam roche bu rëy rëy daal di koy sànni soxna Asiya avant roche bi di dal soxna Asiya yàlla daal di koy won këram ca aljanna soxna Asiya di reetaan Firawna naan xoolal rek kii dafa dof ñu ngi koy torturer muy nekk di reetaan nekkete yoo xamul ne ndeysaan yàlla mu ngi ko war këram bu rafet ba ca aljanna mu daal di muuñ nag daal di reetaan ndeysaan ci noonu nag yonent yàlla Muusa gis na ñi ngi torturer yaayam jooju muy mère adoptif am mu daal di ñaan yàlla na yàlla nga sulaaja sama yaay ji ci noonu la yàlla daal di jël bakkenu soxna Asiya waa kay mbokk yi histoire soxna Asiya mi ngi noonu nekkoon na jigéen ju mën a muñ ay torture borom këram bi nga xam ne tyran la woon ku bon la woon waaye gis nga mu dëddu richesse dëddu pale bu seddam boobu dëddu lalam bu nooy ba dëddu yu neex ya dëddu serviteuram yu bari yooyu mu amoon dëddu lépp nax lan ngir boroomam yàlla subhanahu wa taala kooku mooy soxna Asiya dafa nekk tamit jigéen joo xam ne sama idole la moo tax sama doom ju mujj ji sax moom laa ko tuddee soxna Asiya waa kay mbokk yi jërë ngeen jëf